صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal tey di ñëw fii suñu émission bu mag bi di am fii ci Jama TV di émission diwaan bi noonu la ñuy nuyee kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu kilifa diine yi di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootam moom ak i doomam ak i ay rakam noonu lañ ciy jógee nag nuyee Serigne Mountakha Bassir ak njabootam ak i ay doomam ak i ay rakam di ñaan yàlla Sénégal gi ju nekk yàlla nañu yàlla dolli jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sunu buntu ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick di sunu sëriñ di sunu bàyyi xol Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke sutura teranga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki téléspectateur Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu noonu la ñuy demee fii nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi ñaanal ña fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni caabi daf leen fawte ginnaaw yàlla na leen yàlla génnee fa ñu nekk delloo leen ci seeni njaboot ci barke yonent bi ñi nga xamante ni ñoo dawlu ñu ñaan yàlla suuf woyof seen kaw yàlla yërëm leen te jéggal leen te xaaree leen àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag yàlla dogal ñu am ay gan yi tedd waaye nag ñu am ay gan yi màgg jóge ca xadara ba ñu bokk lépp ñu gën a xam ci ka nga xamante ni mooy Seydi Djamil Diop nekk ku baax jóge fële ca Tëngéej di ci teg ki nga xamante ni mooy Xaaj Njaasa moom tamit nekk ku baax jóge fële ca Tëngéej ñu ànd kook tamit Njaasa mi nga xamante ni ñoo bàyyi ko fële ca Tëngéej di leen ñaanal yàlla bépp am ndaax buñ fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def ndam yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci kër gi sotti ko ci dëkk bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme bu ko defee rek noonu lañ leen di bàyyee mboolem kuy seetaan Jama TV ku ñu bëgg a seetaan rek muñ nañu kat ci YouTube bi Facebook bi ak Instagram bi TikTok bi kon bu ko defee rek dañuy jox ki nga xamante ni mooy Hadji Djamil Diop nekk suñu soppe nekk ku baax nekk ku oyof macha allah kon bu ko defee Seydi Djamil ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah Seydi Djamil Diaw ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. di ziar mboolem mbokku téléspectateur Jama TV téléspectateur yi yëpp fa tabarakallahu di leen ñaanal yàlla jàmm sutur sa àdduna ak sa àllaaxira gannaaw ba nga xamee ne sant nañ yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallah ñaanal suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil radiallahu taala anhu wa arda wa nabi amin ñu ñaanal ko moom Seydi Djamil waaye ñaanal mboolem ay njabootam fa tabarakallah dëgg la commencé ca bopp ba nag muy suñu sëriñ di suñu wasila ila rabbina muy Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil dëgg la moom la fa tabarakallahu borom daara yi waxoon ni mansuruna munawiru sudur wallaay ndeysaan mutahhirul arwahi bi surur wallaay fa ndeysaan tabarakallahu complicité bi ma amoon ak borom daara ji dëgg la ba borom daara ji dàkkante la ko loolu te borom daara ji li muy wax ci sëñ Mansour Sy Djamil ci xolam la ci xolam la ko doon tibbee wallaay ndax ndeysaan yaa ngi doon gis fu mu toog ak sëñ Mansour Sy Djamil dëgg la waxtaan wa dëgg la reetaan wa tàppante ba wallaay ndeysaan fa tabarakallahu nga gis wallaay ni kii moo tax ba mu ne ko mutahhirul arwaahi wallaay ndeysaan suruur rek da ngay xam ne loolu mooy dëgg sëñ wallaay Mansour fu mu toogeeg wallaay sëñ Mansour Sy Djamil da ngay gis ni day nekk ci xaal bu fa tabarakallah wallaay macha nga gis allah mboolem taalibe yi ko wër wallaay dañ na ko bu ay waykatam dee wayal sëriñ Mansour dëgg la sax da leen di wax ni noppi leen wallaay bàyyi ndeysaan waykatu sëriñ Mansour Sy Djamil yi ñu way ndeysaan ndax macha cër bi nga allah xam ne joxoon na ko sëriñ Mansour Sy Djamil macha voilà allah cër boobu nag la ñuy jéem a tànqantu rek dëgg la jéem ko delloo suñu sëriñ fa wallaay ndeysaan macha ndax allah ay baayam joxoon nañ ko ko dëgg la ay maamam dëgg la joxoon nañ ko ko
dëgg la xaaji Abdu ne woon na ko musakkalun min anbarin wa uudi wallaay atabisul xuluqil wallaay mahmudi wallaay wallaay xafiduna ndeysaan muhammadul mansour man saayuhu bayna al wara masur wallaay ndeysaan wallaay tabarakallah wallaay loolu kenn du ko wax cuune wallaay ndeysaan tabarakallah kuñ ko wax rek am nga dayo wallaay ndeysaan alaaji Abdu de n'importe qui ci moom lay def xasida dëgg la kon bu ndeysaan defee ci moom xasida rek wala xarwa wallaay comme la ndeysaan sëñ comme la ñu waxoon sëñ Moussa Jamil macha allah anil naa huma man ka Moustapha macha allah macha allah macha allah kon foofu daal la ñuy jógee macha la allah ñuy roote dëgg fa la tabarakallah te luñ fa root it fa lañ ko fas yéene sotti wallaay ndeysaan fa tabarakallah ñu ngi nuyoo itam yi ñoo Tëngéej macha allah tabarakallah ñi nga xam ne fa dëgg lañu la bàyyi ko ndeysaan fa tabarakallah te Tëngéej ku ko xam xamee leen soxna Umu Xayri Sall wallaay fa ndeysaan tabarakallah suma ku ko maam xam ku ko ndeysaan xam xamee leen Cheikh Seydou Mouhamadou Moussa Sy Jamil wallaay ndeysaan doy na sëkk radiyallahu taala ci anhu puukare ci waa Tëngéej ñu ne wallaay leen turandoo bi Serigne Moussa Sy Jamil jëkk am Tëngéej la ko amee fi ndeysaan ayaami sibaana macha allah nekkul ba nekk mag doo ko am turandoo macha allah aywa Seydi Jamil duggaguñu ci waxtaan bi dañ doon nuyoo rek macha allah yàlla na yàlla barkeel macha allah yàlla na yàlla barkeel bu ko defee ñu nuyu union Tëngéej yëpp macha allah macha allah bu ko defee noonu la ñuy jëlee ki nga xamante ni tamit mooy Xaaj Njaata nekk tàggkatu yonent bi macha allah ci yar gi ak dal gi ak tey gi macha allah kon bu ko defee Xaaj Njaata ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Seydi Jamil ñu ngi lay delloo nuyoo. di la ziar bu baax. dëgg la. di la ñaanal yiw. amin yal nañu ko yàlla boole ñun ñëpp. allahumma amin ñu ngi nuyu suñu kilifa yi. dëgg la nga xam ne tey jii ñoom ñooy suñuy wasila. wallaay ndeysaan. wax dëgg yàlla bu ñu teewee fii tey jii. si seen digal lañ fi teewee. dëgg la. mu ñu dalee ko si Cheikh El Hadji Mansour Sy Jamil. wallaay ndeysaan. yàlla na yàlla dëgëral cëram. allahumma amin dëgëral ko ak ay rakkam yëpp. allahumma amin ak xadara Seydi Hadji Malick yëpp. wallaay ndeysaan. di nuyu seen télévision bi di Jama TV. di leen ñaanal yokkute. si zahir ak baatin. allahumma amin waay. di nuyu waa Tëngéej. union Tëngéej. dëgg la di leen ziar bu baax dëgg la ndeysaan. tàmbale ko si président. ba ci ki mujjee si membre yi. wallaay ndeysaan. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yàlla. macha di ñaan allah yàlla lépp luñ fi wax yàlla neex yàlla. allahumma amin waay. si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah Xaaj Njaasa jërëjëf waay macha allah ci wax ju tey ji ak wax ju am fasaaxa bi macha allah tamit di la ñaanal rek bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci kër gi waaye nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni nag mooy borom kër gi di Aji Wuri di ko nuyu baax di ko ziar di ko ñaanal jàmm di ko ñàngal teraanga gi yàlla na yokk télé bi yàlla na ko yàlla barkeel fi ñuy dégg télé yi mag yi di ko dégg fu ko raw yàlla am na ko mën na ko te sañ na ko yàlla na ko yàlla def bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo waa Yaraax gi nga xam ni fa lañ bàyyeekoo di leen nuyu bu baax di nuyu sunu waa kër ak mboolem ki ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar kon bu ko defee rek émission baa ngi noonu Jama TV ci émission diwaan bi kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Xaaj Njaasa mu bégal mboolem ki koy seetaan rek yëkkatee am ndaax rek macha allah aywa bismillah غنيمة والنقماء عايزي طلعي يعرف ذا حقا من اختبره وبالخلاص وبالأمدح إلنا إلى ذا يا ربي والتوفيق واليسر في الغنيمة والنقماء عايزي طلعي يعرف ذا حقا من اختبره وبالخلاص وبالممدوح أكلنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر في الغنيمة والنقماء عايزي طلعي يعرف ذا حقا من اختبره بالخلاص وبالممدوح أكلنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر يا من أتى بقيلات فائق دررا قد جئت ما يوجب السودان والقرارا وبالخلاص ممدوح أتلنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر زينت مزنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمضاء الزوارة وبالخلاص وبالممدوح
ومن ممدوح أقلنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر قد صوت في سيرة المختار شافينا ما يجيل الجوهر الياقوت والدرارا وبانقلاص ومن ممدوح أقلنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسر وما أتى خالد الإبريز مجلسه دور اليتيم لدى الأرجاء اهتذرا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر كم جئت بدعا وتوي في مداعيه أغلى القراعي كم أبعنت من شوارا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر علمني رضات من بعد ما وذات مرعة نضار مانا وتسري لؤلؤا نسارا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر أبردت كل جنان دابك الجفلا ولست تعلم في إحسانك النخرا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر علمني أديت فرد مدين ثم نافلة وأنت تعتبس الأنوار والأسرار وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر أبصرت محكم رمي سامي يسعد ذا كتابنا قرة الأبصار عس حصارا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر علمني والاغتماد كثير علم العلماء بحر الندى حيث جئت نزم وترارا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر علمني إن المواهب تأتي من مواهبكم وشرح والقلب طريق قد قدرا وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر علمني إن شفاء لصدور فلا تبحى الحوائج في ينقب حيث جرى وبانقلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر وسيرة ابن هشام غير باقية عادات معدك في عذاب والنزارى وبالخلاص ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر يا ربي صل لسان هادي وعطرته وآلي صابي الأخمار والعمار وبالقلاس ومن ممدوح أقتلنا إلى يا ربي والتوفيق واليسر macha allah Aziz Ndiassane kontaan nañ trop ci am daaxi am solo yi ci bëy bi nga wax
nga xam ni boo ko yëkkatee rek sunu xel dafay dem ci sëriñ Mam Assi Jamil macha allah bu ko yëkkatee rek xol yëpp ay tooy macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla guddal seen fan lool yàgg ñoo bàyyi seen kanam yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp seen ginnaaw macha allah tey moom wax dëgg fa neexee yàlla xel yëpp dem nañ faas macha allah ci macha allah bayit bu am solo bii nga yëkkati waa kon nag noonu la ñuy ñëwee ci ki nga xamante ni nag mooy oustaz sëriñ lépp daal macha allah taalibe lépp macha allah Seydi Jamil Diop macha allah sunu sëriñ sunu lépp macha allah dégg nga sa waay fi mu génn de xam naa moom wax dëgg fa ne xel léegi moom dañ lay bàyyi rek nga commenté ci fa tabarakallah dëgg la commentaire bi de xam naan lu commentaire boppam la ba noppi wallaay ndeysaan ndax xasida bi mu yëkkati nii dëgg la Babacar Si radiyallahu taala anhu moo ko def gannaaw ba Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu bindee xilaawu zahab dëgg la fa tabarakallahu mu ndokkeele ko Seydil Hadji Malick wallaay ndeysaan ci bind bu rafet bi mu bind xam-xam bi mu ci jëfandikoo wallaay moo xam xilaas dañ la wax ni lépp la jàngale xilaas Seydil Hadji Malick lépp la ci jàngale lépp la ci jàngale macha allah xam-xam booy wër rek Seydil Hadji Malick jàngale na ko ci biir xilaas daanaka kon bayit bii mu wax nii ci ban téere la nekk mooy xilaas mooy taxriis bi nga xam ne moom la Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu defal xilaasu zahab est-ce que fa tabarakallah li tax man la xam-xam booy seet rek booy jàng rek mu ngi ci biir xilaas li mag ñi di waye lépp fànn yi ñuy waye yëpp Seydi Hadji Malick tënk na ko ci biir xilaas wallaay ndeysaan moo xam arud la moo xam bayaan la moo xam mantiq la moo xam usul la xam-xam yi nga war a xam ni moom la daanaka bu ma la déggee maanaam mbooleem fànni xam-xam yi nga xamante ni rek góor yàlla yi ñu ngi koy bind la mu ko waxoon rek wa kullu fannin wallaay ndeysaan lisaani xaali xaala lakum alqi asa dëgg la alqa min taysira ma asura ku wax loolu loolu la wax Seydil Hadji Malick radiyallahu taala dañu ko wa kullu fannin bépp xam-xam bépp fànn ci xam-xam bu mu doon waxuma la bii bàyyil bee dëgg la bépp xam-xam boo jël rek yéen waa Sénégal bépp xam-xam bu ngeen di xalaat rek wa kullu fannin bépp fànnu xam-xam bu fekkee da ngaa jóg yow Seydi Jamil bëgg xam-xam booba waaw Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Si nee na maa ngi lay digal ñëwal dëgg la mu ni alqil asa sànnil sa yat ñu ko foo koy sànni mu ni demal sànni sa yat ca buntu kër Seydi Hadji Malick lim ci namm mooy demal ca daaray Seydi Hadji Malick fekkal ku Seydi Hadji Malick jàngal wala koo xam ni ka ko jàngal Seydil Hadji Malick moo ko jàngal wala koo xam ni ka ko jàngal kooko ka ko jàngal Seydil Hadji Malick moo ko jàngal nga toog ca kooka Seydil Babacar Si nee na alqi asa nee na boo ko defee talqa da nga dajeeg mbooleem fànni xam-xam ya ngay seet ma asura te la ca gën a jàppani la ca gën a jafe nag ngay dajeel moo tax fa tabarakallahu ca am na beneen bayit bu mu ko wax ni wa kullu fannin lisaani xaali xaal lakum alqi aza talqa min taysiri ma ashura bu fekkee bépp fànno xam-xam bi ngay seet ñëwal góor ci buntu kër Seydil Hadji Malick wala ñëwal ci biir kër Seydil Hadji Malick nee na da nga fa dajeeg moom xam nga lan moo tax mu ni ko wa fi xarasaatiha xiyamu diyaa inna alxawaamida malabu sibiyaani est-ce que mu ni xam nga lu tax ma yebal la ca ëttu Seydil Hadji Malick dëgg la ndax ci ëttu Cheikh Seydil Hadji Malick ayamu diyaa yi ay tantileer ñoo fa nekk tantileeru lan tantileeru xam-xam innal awaamida malabu sibiyaani mu ni fànn yi gën a jafe ci xam-xam boo demee ca digg kër Seydil Hadji Malick ñoom ngay fekk xale ya ñoo koy jamante wallaay ndeysaan fa tabarakallahu kon loolu la Serigne Babacar Si radiyallahu taala ndokkeele baayam ba wa bil xilaasi wa bil mamduuxi aati lana ihlaasa ya rabbi wa tawfiqa wal yusara fa tabarakallah kañ la ko defal mooy gannaaw ba Seydil Hadji Malick bindee xilaasu zahab ba noppi moom bi mu bindee xilaasu zahab ba pare rek moom Seydil Hadji Malick Serigne Babacar Si moo ci ñambaas Serigne Babacar Si ba mu yéree xilaas ba xam xilaas ba lan la saf dëgg la xam fànni xam-xam ya ca nekk xam la ca baayam def waaw mu xool li jamonoon teg baayam kenn waxu ko ci mu ni ko bàyyi nag dëgg nag wallaay ndeysaan axsan rafetal nga lool lan nga rafetal siiratal muxtaar yi fa nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la yàlla jaarale jaar-jaaram rafetal nga ko ba mu rafet ba buñ ko nettalee mu neex ci noppi ñëpp comme daa mel ni moom maam Seydi Hadji Malick la mu bind Serigne Babacar Si daf ci kontaan yëg ci boppam ba tax na mu waxee noonu tey dama naan la Seydi Hadji Malick keroog bu amoon caqu jamaa
day ñëw ràngal ko Seydil Hadji Malick moom sëñ Babacar moom Serigne Babacar Si radiyallahu seet yàlla nañu ko yàlla fayal ah xaaj Ndiasse dégg nga sëñ Moustapha li mu fi wax de li mu fi wax moom kenn du ko dindi la mu fi wax téere la te nam ko waxee dafa neex a dégg kenn du Cheikh Seydi Hadji Malick borom centenaire bi kenn du moom li mu bind rek dëgg la te Seydi Hadji Malick dafa defar mag ñi dafa defar ay taalibeem boo dégloo moom la mu bind ci xilaas rek boo ko yëree rek xam ni kii ku jege yonent bi la oustaz nag bëggoon nañ xam liaison bi nga xamante ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick am na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz bul fàtte ni fii émission diwaan bi la fii si Jama TV te dafa am la nga xam ni fii la wala leeree wallaay okay. xam nga liaison bi Seydil Hadji Malick am ak yonent bi waaw weesuwul rek ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo nekk di leer wallaay wala ba mu nekkee di leer ba dara amagul ba dara amagul fa yàlla tàmbaleeg moom balaa muy sos leer balaa muy def dara fa la Seydil Hadji Malick tàmbaleeg moom kon ba dara amulee ba dara amul moom la Seydi Hadji Malick tàmbale Hadji Malick commencé ba dara am demal yaa way la abrahatin dallat makidatu ismaïl soofu yàlla xarami wa abdu mutalibin min bahri marra ila fatati zuhrati zatil majdi wal karami booba dara amagul de boobu yonent bi amagul oustaz ñëwaatal ci bayit boobu wa abdu mutalibin man bayit boobu dafa neex lool min ba'du marra ila fatati zuhrati zatil majdi wal karami marra ala imra'atin tud'a bi fatimatin tarxil mamala ilayha wa hiya lam turami yonent bi juddoogul waaye am na koo xam ne li tax ñu bëgg ko yonent bi la Abdallahi ànd naag baayam Abdul Mutalib ngir mu labatal ko soxna ba tey yow yaa ngi ci liaison bu Seydi Hadji Malick am ci yonent bi Hadji Malick am ci yonent bi aywa sallallahu alayhi wa sallam ngir labatal ko soxna waaye ba ñu demee ba ca diggu yoon wa am benn xale bu jigéen bu leen intercepté dab leen maanaam dab leen ci yoon bi ni Abdallahi la soxla li tax mu soxla Abdallahi xam nga lan la du Abdallahi en tant que tel ci boppam leer ga leeru Seydina Muhammad mooy sallallahu alayhi wa sallam seen ndaw si leer googu la gis leer googu la soxla leer googu la soxla mu ni ko tey damaa bëgg nga ñëw ñu ànd nga jëfandikoo ma jël lépp luy sama alal xaaj ko ci digg bi lu ne ma jox xoola fii loo fi gis ci alal fortune maa ko moom loo ci bëgg rek ma jox la ko te nga ñëw ànd ak moom boo pare ànd ak man soo paree bu ma la xamante bu ma xamante Abdallahi nag ni ko dangaa dal nag ci ko ñu yar lay ndeysaan dangaa dal ci koo xam ne koy dañ koo yar sallallahu alayhi wa sallam te ku ñu yar way jur ku ñu yar du yàq yaram ci ay caaxaan wallaay ndeysaan innal karima yami irduhu wa dammuhu man dañ maa yare fu tedd damaa tedd te ku tedd dafa war a aar deram dafa war a aar deretam te man sama deret fu ma koy tàbbal dama koy xam waaw mais oustaz nga baal ma de la bekk li nga wax nii jot na ñu koy waxtaanee ci gàmmu wallaay xam nga lu tax bëgg dafa am solo mahabba lu moom lañ naan bëgg mooy baatu bëgg bëgg dafa am solo te il fallait que ñun xale yi nga xamante ni tey ñu jóg ne dañu bëgg yonent bi jaadu na li nga wax ni ñu leen koy waxtaaneel ñu koy xam parce que ñun ñëpp ay dem katu tànt lañ waaw des fois nga dem tànt ba nga xamante ni amaan na la la fa yóbbuwoon doo ko dégg te bu ñu nee gàmmu rek ku ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa moo tax nag oustaz yow lii nga décortiquer fii il est temps gàmmu yi nga xamante ni ñu ngi cay jëm ñu préparer ndaw ñi ñu waxtaanee ko jar na sax avant sëriñ bi di ñëw wala jar na avant waykat yi di tàmbalee ñu def ko benn fiche benn feuille ba nga xam ne dañ koy résumer pour xale yi nga xamante ni ña nga ñëw ca gàmmu gi avant ñuy nelaw xale yooyu noonu dégg ko parce que la plupart gàmmu su 2 heures ba xasee jot rek wala 3 heures rek xale yi dañuy nelaw te il est temps nag parce que xale li muy faral di dégg su màggee rek loolu lay pratiquer waaw parce que ñay jaay lële ña nga koy jaay waaye ñay woote fii ñi ngi woote fii comme li nga wax nag doguma la de waaye dafa jot wallaay xale yi nga xamante ni jóg nañ ne ñoom dañoo bëgg a jël relève yi parce que ñun dañuy déglu suñu sëriñ ki nga xam ni mooy suñu lépp suñu wéeru waaye Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil muy wax ni ndaw waroo mujjë pousse mu réer bu yéen mag ñi la ñun ni ñu mel mag ñi ñoo ñu préparé woon waaye ñun nag dañoo war a préparé xale yi moo tax nag fi nga nekk nii dafa am solo ma bàyyi la nga développé macha allah liaison bi Seydil Hadji Malick am ak
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la lan moo expliqué Seydi El Hadji Malick loolu seet beneen bi dellul ca way yaa way la abrahatin dallat makidatuhu isma yathuu fuyulan xaadida alxarami dëgg la wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu tamaun fi ilmi alihimi Seydi El Hadji Malick nee na boo bëggee xam dëggi-dëggi histoire abrahata ak ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib la ca xew ca toj Kaaba gaag lépp soo ko bëggee xam dëggi-dëggi xam demal ñu tafsiral la saaru alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabi fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin makul Seydi Hadji Malick nee na soo bëggee xam histoire boobu demal nga jàng saar woowu waaye li ma yitteel ci histoire boobu bi ñu nekkee ci xur boobu ñuy wax Muhammas war a jublu dem ca Kaaba ge ngir toj ko fa tabaarakallaahu dafa am benn waay ci njabootu Abrahata ku tudd xunaatata ba mu gisee Abdul Muttalib rek ba mu wëlbatikoo yem ci Abdul Muttalib rek dafa daal di xëm wa xaara xuwaara sawri Seydi Hadji Malick nee na mu yuuxu mel ni yëkkuwu luur ndax lan mënatu la jàkkaarloo ak Abdul Muttalib mënatu la jàkkaarloo ak Makka ndax lan ndax leeru yonent bi nekk ci Abdul Muttalib moo ko faraate wallaay ndeysaan lan moo expliqué Seydi El Hadji Malick loolu jar naa laaj de jar naa laaj de liaison bi ngay laaj ni Seydi El Hadji Malick kon Seydi El Hadji Malick liaison ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moom yàlla la kon yàlla la neex mu def Seydi El Hadji Malick mu mel ni mu war a mel teg ci mu xam yonent bi sallallahu fa yonent bi tegoon tànkam mu teg ko fa xam nga du hasard déedéet Cheikh Omar Foutiyou Tall góor gi Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa allahu anhu alayhi radiya Cheikh Omar Foutiyou Tall moomu Sëriñ Babacar wax ni kii nga xam ne bu fekkee ni dëggu am na mbokk ci àdduna dëgg am na fi mbokk muy dox nee na jàppal Cheikh Omar boo jàppee Cheikh Omar di nga jàpp mbokk dëgg aqu sidqi wa taqwa mu ni bu fekkee ragal yàlla am na mbokk muy dox ci àdduna mu ni jàppal Cheikh Omar boo jàppee Cheikh Omar di nga fekk mbokk mu nekk mbokk ku ragal yàlla yow da nga doon xool ragal yàlla xamoo fu mu dëkk xamoo kuy mbokkam xamoo najaayam xamoo tàntaam xamoo bàjjanam xamoo magam xamoo rakkam nee na demal Cheikh Omar nee na boo jàppee Cheikh Omar ci loxo da nga jàpp mbokk ragal yàlla xanaa looloo tax maam Seydi Hadji Malick jàpp ci ñoom maam Seydi Hadji Malick ma ñëw maam Seydi Hadji Malick Cheikh Omar ba mu koy ijaazaal waaw ba mu koy ijaazaal boobu Seydi Hadji Malick way juróom wu jigéen ak way juróom wu góor xamanteeguñ déedéet maanaam bu ma la déggee maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala bi ko maam Cheikh Omar di jox ijaaza boobu way juru maam Seydi El Hadji Malick waaw góor ak way juróom bu jigéen xamanteeguñu déedéet oustaz ñëwal mu ñëw jox nijaayam ni ko kii sa jarbaat buy tudd Malick laa ko fii bawal dana am góor gu jóge fii góor gu jaar fii jóge Jolof ngir sàkku xam-xam bu ñëwee dana am bëgg-bëgg ci sa jigéen bii bu ñëwee na nga ci gaaw na nga ko gaawee danañ am doom bu góor doom bi Malick lay tudd su ñëwee lii ma lay bàyyeel yëpp moo ko moom maam Cheikh Omar moo ko jox liggéeyi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala li ma lay bàyyeel yëpp moo ko moom kon Seydi El Hadji Malick yàlla moo ko préparé dañ ko préparé yàlla lu ñu préparé la maanaam yàlla moo ko préparé xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo xam ne alifa nus way nu tudde ki ko waxoon ne alifa nuska wal ibadaka tiflan wa hakada nu jabaaw mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla di miinal jaamu yàlla boobu nekkagul mag xale bu tuuti la boobu xale la waaye déedéet neel demal fa mu nekkee leer wa xaatiqun ab quran ya anbiya sabaat jami'an min nasati wal xubba wa ruxmi Seydi Hadji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy xuus géeji leer yi di ci jaamu yàlla boobu juddoogul boobu leer la boobu nekkagul nit wallaay moo tax ba mu nekkee Muhammadul insaan nag jaamu yàlla ba mu doon def ca leer moom rek na ñëw répété waat moom la continué jaamu yàlla boobu la continué kon liaison boobu la Seydi El Hadji Malick maanaam ku yàlla préparé la jaare ko ci ay nitu yàlla yooyu préparé ko moom maam Cheikh Seydi El Hadji Seydi El Hadji Malick
moo tax mu mel ni mu mel. moo tax mu mel ni mu mel. moo tax mu am lu kenn amul. yaayam maam Fawade Wele itam. juddu mu sonn ci lool baayam nekk fi te utkatu xam-xam la woon. kon damay sonn ci mu uti xam-xam. wallaay wax nañ ni Seydi Hadji Malick nekk na ci daara yi ba benn jamono rek. mu daal di daanu si rot si gaaya fa maam Fawade Wele nekk. di defar ñu ni dugub la doon defar ñu ne mu nga ca nekkoon ca waañ wa doon mooñ ak doon defar ci rek lu ni mel. nee na mu siggi rek daal di yem ci Seydil Hadji Malick muy dox di ñëw mu ni waa jële di ñëw su Ousmane doon dund dama naan Ousmane waaye xam naa ni Ousmane dundul waaye kee sorewut ab dogitu Ousmane daal di daw dogaale ko mu Seydil Hadji Malick mu ni ko foo jëm mu ni ko yaay xanaa nam moon la rek yërëm la bëgg laa seet si mu ni ko taxawal fii Seydil Hadji Malick daal di dégg ndigal yaayam daal di taxaw mu daal di dellu ca kër ga ëmb cere ba mu bari daal di ñëw jox ko ni ko laggaatal daw uti ji xam-xam ni ko wax uti xam-xam moo la war yow demal nga uti xam-xam kooku mooy Seydil Hadji Malick maanaam ni ko yàlla préparé daf koo préparé ba pare teg ko ci ay loxo yoo xam ne ñoo koy préparé gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam radiyallahu ta'ala anhu est-ce que Seydil Hadji Malick dafa nuróoleeg moom lépp la Seydil Hadji Malick nuróoleeg moom amul lu mu ko baal wallaay ndeysaan maanaam dañoo nuroo ci lépp ñàkk gi mu ñàkk way jur yar gi ñu ko yar ci baayo yar gi ñu ko yar ci njirim yar gi ko yàlla yar ci njirim yar googu la Seydil Hadji Malick amee fa tabarakallahu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba baayam génne àdduna rek lu malaaka yi jëkk a def dañoo daw attaqué ji yàlla ay yabqa nabiyuka ma'dudan min al-yutumi ndax dangaa bëgg yow yàlla sa yonent bi nga xam ni yow yaa ko tànn mu gënal la ci yonent bi moo tax nga mbindeef ñëpp wa ma xalaqa ar-rahmanu shay'an li nafsihi sayyidul mahmud wa huwa al-habib wa awjada al-baqi al-khalqi tahsin oustaz macha allah waxtaan bi neex na loolu waaye tamit am na ci solo xam naa bu ko defee rek ku ñu bëgg a jot nag mën nga ñu woo ci 78 116 82 38 ka nga xamante ne bëgg nga ñu jot boo ñu woowee si 78 116 82 38 di ñu jot nga waxtaan ak ñun ci gani tedd yi nga xamante ni ñoom la ñu am jóge fële ca Yëmbal jóge fële ca Tëngéej Rufisque voilà bàyyeekoo ca union yi Rufisque macha allah di nuyu nag ki nga xamante ni nag mooy soxna Faat Kiné mi nga xamante ni nag mooy soppe Seydi Jamil la bëggul loolu Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil moom soxna Faat Kiné ñu ngi lay ñaanal bu baax ak soxna Mama Sène ñoonu suñuy soppe lañ suñuy lépp lañ yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Haaj Yaasa bu ko defee nga bégalaat gaa yi rek ci ay am daax ci ñi lay seetaan وبصائبي قاتم قادم الأنبياء وابن علينا ربي خذنا ختام ممودان وبساقبي قاتم عاتم الأنبياء فاضل علينا بحسن إتام ممودني وبسائبي قاتم قاتم الأنبياء فابن علينا بحسن ختام ممودني وبساقبي قاتم آدم الأنبياء فانون علينا ربي حسن إتام ممودني أبدا بروق تهتجون إذا لامي أمواج ميت أمرق شمال ممودان وبساقبي قاتم آتم الأنبياء فانون علينا ربي حسن إتام ممودان إلنا ربوع بشارتي وأمانة ولا وربي وقلبي وهي خير سيام ممودان وبساقبي قد تابعات من الأنبياء فابنا علينا ربي
حسن إتاي ممودنا ودم بعدت ربوعنا ويخنا جاري وجاري ومن قريب سهام ممودنا وبساقبي قد تامئات ذران بها فانان علينا ربي حسن إتاي ممودنا معازلي لو مستعلم لا تلو الأزمي لم يكن بخرام ممودنا وبساقبي قد تامئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا ملأ الفؤاد غداة سوفي والهوى والغوى على من ووجه يلجون هيا ممودنا وبساقبي قد تامئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا يا عاديا يا لوسيا تفبالي أيوة سل وسل عديرتي بسلام ممودنا وبساقبي حتى مئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا فاربع على مجنون ليلى إنني والله لا أندري ما أبل سقام ممودنا وبساقبي قد تامئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا ورا سلاما طيبة تزيح من ابن إلا ناس حديث حما ممودنا وبسائبي قد تامئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا يا منتهى أيوة أمالي يا رب الورى إني أتيتك لسان بأسى ممودنا يا منتهى الأمان يا رب الورى إني أتيتك لابسا عسى ممودنا ثم صلاة مع السلام تباريا أمد دوري على شفيع الأنام ممودنا وبساقبي حتى مئات ذران بها فامنن علينا ربي حسن إتاي ممودنا والآل والصحب الكرام جميعا والله على حب الحور أو بدور السلام
مودني وفي ساقبي حتى مئات من البيع فامنون علينا ربي حسن macha allah macha allah Haji Yaasa macha allah neex na de macha allah yal na yàlla barkeel yal na yàlla fay yiw yal na yàlla gën a wéral baat bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way neex na am na fasaaxa te diib na ku ko dégg rek dina xam ni carrément kii la muy way yëg na ko parce que nit ki lan moo gën a neex ngay way dara ba pare yëg la ngay way macha allah bu ko defee bu jógee ci xol rek ña koy déglu rek dafay dellu seen xol yàlla la yàlla barkeel oustaz macha allah wax nga ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu tamit kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick wax nga ñu tamit diggante yonent bi ak Cheikh Seydi El Hadji Malick liaison bi ci amoon wax nga ñu ko macha allah léegi nag dañuy wàcc ki nga xamante ne nag mooy daj dëpp gi mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu kooku mooy ki nga xamante ni mooy bu amul deux si di fàggay démb ba muy si jawaar borom ba ndekaare bi 55 centimètres doomu roqee njaay ji ali ba mi ci sàmmay naar jiwaale sàmmay naar yaa di kan mu ne mbay si kuy sa bàyyi nga ni Maodo góor googu moo ni woon Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha toogal Fass lu yendu fii rek fanaan Fass yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy gis nga de góor googu de fa tabarakallah dañ ciy doyloo rek si Alxaaji Abdou moom waxal na ci moom dafa waxal waa Sénégal yëpp kan mooy Seydi Aboubacar Sy moom moo ñu wax kuy Cheikh Seydi moom moo ñu Aboubacar wax kan mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy est-ce que fa tabarakallah gis nga way woowu mooy xalifatu cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër yaa fi fajal diine ay daanan te ñépp la war du wax ju ndaw de déedéet waaye day wax ju ndaw loolu kenn du ko wax kenn du ko wax ku amul taxawaay kuñ ko wax rek da ngaa mat li nga doon am Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala am dafa toog digg Tiwaawan dëgg la boo la neexee nga ni dafa toog digg Sénégal ni ñeent yi ku ci duut baaraam man Babacar ma duut la baaraam yan ak yan la mu ni diine ji waaw ku ci duut baaraam ma duut la baaraam matale na ko sëkk ñu ne ko ak ban mu ni tariixa bi ku ci duut baaraam ma duut la boobu baaraam matale na ko sëkk ñu ne ko ak lan mu ni njabootu Seydi El Hadji Malick ku leen duut baaraam ma duut la baaraam wallaay matale na ko ñu ne ko ak ban mu ni Sénégal ku ci duut baaraam ma duut la baaraam laajal déggool moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy Seydi Aboubacar mu ni laajal déggool maanaam am na fi atam déggool ni dañuy bombardé Ndakaaru mënu ko de déedéet ba mu koy wax sax xam na ni mënu ko ba mu ko jéemee yaakaar naa sottiwul de réew bu borom ndekaare bi ne nga ni danga koy bombardé ñeent yooyu rek dafa doy Serigne Babacar Sy si Alxaaji Abdou ni ko xalifatu cheikhi yow yaay xalifa bi yow yaay xalifa sëriñ bi yow yaay xalifa cheikh bu mag bi xalifatu cheikhi ku Serigne Babacar ku Seydi El Hadji Abdou namm ci cheikhi ani cheikh Seydi cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu moo tax mu naan bu ma nekkoon doomu kaañ sax kenn du ma tee doon xalifa cheikh te Serigne Babacar Sy dafa neex a layal xalifatu cheikh wal muxtaari yamoo ci nekk xalifa cheikh de waaye wal muxtaari yonent bi sax yaay xalifaam ci kaw suuf man damay dégg ci jamono boo mësaan bind lettre ci jamono yi sëñ Babacar damay dégg ñu koy wax nga bind lettre ba pare nga adressé ko def ko xalif def si xalif Tiwaawan lañ koy yóbbu dafa am góor gu tudd Amadou Wade Baye Abdou Karim Ndiaye ndeysaan suñu papa ju baax kookoo xam Cheikh Seydi Aboubacar Sy wallaay wax nga dëgg waa Tëngéej mani waa Tëngéej yëpp ñu ngi leen di kontaanee de message yi ñu ngi jógee fu nekk macha allah waa Tëngéej yëpp ñu ngi leen di seetaan macha allah yal na yàlla barkeel ñu ngi woo ñu naan message yi ñu ngi jógee fu nekk macha allah YouTube beeg Facebook beeg ñëpp ñu ngi commenté macha allah yal na yàlla barkeel mooy baayu Cheikh Ahmed Tidiane Wade al mudir mooy kan moo yor daari si mooy boo demee Tiwaawan tey weeru koor bu jotee moo fay fiir alxuraan ca digg kër ëttu Serigne Babacar moom Cheikh Wade Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane Wade baayam mooy góor gi niroog góor gi wax yor kàllaama Serigne Cheikh bi rek mu ngi noonu kooku xam-xam rek la kooku asamaan la dama defoon Serigne Cheikh baayam
moo ni déggoon naa sëriñ Babacar ñu ni foo bindee leetar sànni bind ci xalifa leetar boobu dana dem ba ci sëriñ Babacar si parce que moom moo nekkoon xalifa mais moom rek nekk fi woon xalifa mu bind leetar c'est bind benn kayit adresse ci alxalifa jox ko benn waay ni ko sànnil ma ko ci géej gi waa ji sànni leetar bi ci géej gi ba mu sànnee leetar bi ci géej gi am mool yu nappi jàpp jën teere ko dëgg la ñu jënd jën wa yóbbu marché Tiwaawan waa kër sëriñ Babacar si ñëw ndugg si ndugaale jën wa yóbbu ñu waaslu jën wa daggate ko waaslu ko dindi lépp la ca biiru jën wa fekk ca këyit ñu jël këyit gi ni këyit gii de turu sëriñ Babacar si lañ ci bind du turam waaye alxalifa la moom lañ ci bind parce que mooy xalifa ñu ni sëñ Babacar waaw wàcc daanoo ci gën a gaaw ñu daal di koy yóbbu ca moom këyit ga moom sëriñ Babacar mu daal di xool këyit ga ne dem leen ngeen woowali ma Amadou Wade moom mooy bàyyi Amadou Wade boobu moom mooy bàyyi Cheikh Wade Tidiane Wade mi nga xamante ni mooy def sa zëwe weeru koor bu jot weeru koor mooy moom mooy tafsir tafsir alxuraan bi foofu waaw yàlla nañu ko yàlla fayee amiin yaa rabbi ba mu ñëwee moom ndaw la ka doon woosi ba mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ Babacar si oustaz Ba xam nga ni faw ñu mas ñànd ko parce que ci laa li duuf jëm, si nag ci yi la- xajul ci cin li te Cheikh Seydi Aboubacar xajul ci benn émission xajul ci benn fan xajul ci benn weer xajul ci benn at dañ koy maf ñàndu Aywa. résumé ko parce que war nañ wàcc si sama góor gi fa lañ jëm góor gi ci Fass fa lañ fa lañ jëm si war nañ wàcc ci Dégg góor nga. googu ngóor sa daal di ñëw ni ko ñëwal wuyu sëriñ Babacar Amadou Wade ni man ma toog fii déggante ma ak sëriñ Babacar gis ba sëriñ Babacar ma xëy rek ñu ne ma ñëwal wuyu sëriñ Babacar mu daal di daw jóg jàpp ni deful jàmm gàddu garaam bu bam génn ut taxi ni ko Tiwaawan laa jëm tt Tiwaawan laa jëm taxi bi ñëw ba diggante fi mu war a jëlee route bi jëm Thiès pour mën a génne ji Tiwaawan ci Sindia mu jël route Popenguine fekk demul foofu de mu ni taxi bi laa saara Popenguine Waaw. wala saara Ngësëbin tasabo ila Tiwaawan ila Tiwaawan allahu jëw ma akbar Ngësëbin jëw ma Popenguine yóbbu ma Tiwaawan laa jëm Tiwaawan laa jëm dëkku maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu dem Serigne Babacar ni ko Amadou Wade jot naa sa lettre tt xanaa wax ja ferankalaayu wallaay ndeysaan ci gàttal kooku mooy Serigne Babacar si moo tax Radiyallahu li nga ni ci taala jamonoom ku bundi lettre adressé ko foo ko mën a adressé ni xalifa waaw alxalifa ci Sénégal fii Waaw. Serigne Babacar si la ñuy jox waaye lettre kooku mooy bàyyi Cheikh Seydi kooku mooy Mouhamadou bàyyi Moustapha Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil góor gi juddoo le 16 juin waaw ca Louga ca ëttu kër maam alxaaji Malick Sall Malick Sall ba mu juddoo maam Malick Sall ak maam Cheikh Seydi alxaaji Malick sequ ko ca bésu tudd ba ñu tiim ko di ko tudd góor gi lonk ci kurus Seydi alxaaji Malick loxoom di ko xëcc Seydi alxaaji Malick siggi baadu moom la mu njaay jamil naan kurusu maamam la jëmil tee mu nga lonk ci baaraam ba mu dëgër mu leen dëgër lool maam Maodo tee Seydi jëmil Seydi tee Jamil tee ay naan ko waay jox ko li mu macha lay laaj allah ah tt ñu siggi xoolante ñoom ñaar maam Malick Sall ak Cheikh Seydi alxaaji Malick mu ni ko Maodo jox ko li mu lay laaj Seydi alxaaji Malick ni moom kan la koy xëccool sax wallaay ndeysaan oustaz ñun waa Dakar am nañ chance am nañ sens xam nga li tax ñu am Serigne chance Babacar si radiyallahu taala Oustaz. Maodo dañu ko demal oustaz ñun waa Dakar baal ma mais dañoo am chance wallaay am nañ chance parce que dañoo yor góor gi nga xamante ni xoolal waliwu yàlla bii mu tudd léegi rek Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha nekk fii suñu ginnaaw moo tax ñun waa Dakar wallahi alazim am xam nañ nga lu lay chance war ne dañoo am sens Serigne Mansour moo ni sakkana Dakara bi isni cheikhi walidi saida man sukkaanuha bi amaanin mu ni góor gii dëkk Dakar dëkkewu fi ci hasard de déedéet Seydi El Hadji Malick dafa woo Serigne Babacar ni ko man ak yow mënatuñoo bokk Tiwaawan mu ni ko ndax ma dem Ndar mu ni ko déedéet mu ni ko ndax ma dem Louga mu ni ko Louga damaa jege ba mu ëpp mu ni ko ndax ma dem Dakar mu ni ko Dakar pareegu ma fa mu ni ko ndax Tëngéej dana baax mu ni ko demal toog Tëngéej mooy sababu soxna Umu Xayri Sall nem Tëngéej maa ngi ñëw soxna looloo waral soxna Umu Xayri Sall nekk Tëngéej nekk Tëngéej Tëngéej gi ngeen jógee Tëngéej mu ni ko Dakar ba ñu toogee Dakar ba mu yàgg Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu bu lay yabal ci Serigne Moustapha Sy Jamil danaan la demal ca dencu Seydi El Hadji Malick denc moom waaw waaw Seydi Hadji Malick
la maamam doon liggéey Dakar te paregul moom moo ko àggal. te moom fii la toog lépp fii la ko fekk. waaw Serigne Mansour borom daara yi nii. sakkanat Dakar dafa ñëw dëkk Dakar de. waaw waaye dëkk fi ci bakkan. déedéet. dëkku fi ci damaa bëgg dem réew tax dëkki rek naa fa dem dëkki. waaye xoolal dëkk fi ci damaa ñëw. mani fan ngay xamee ni li ngay wax nii li koy dëggal. xëyal dem kër ga. voilà mu nga. daara ja ay xale yu ndaw. ñoo fa nekk di jàng. xaaj bi yëpp tari nañ alxuraan. moo tax bu fa dëkkee woon bakkan. daara jooju. yaakaar naa ba muy dem. la ma sama baay di wax. naan lu baax. njëlbeen ba mën na sew de. waaye mujj ga day yaatu. tey ku dem fële. xam ni taawam bu baax boobu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil. Seydi Djamil dafa am lu waa Ndakaaru xamuñu ko. déedéet jamono yi passé maa ngi gis benn xale bu bët yi muuru. mu mokkal fa alquran. waaw ca kër gi. effectivement. te ci jamono boo yeewoon ca jëkk mag ñu Dakar mag ñu dëkk ñun la am na xale bu juddoo biir Ndakaaru ci xolu Ndakaaru. yamul juddoo fi de waaye bët yi dafa muuru. waaye yamu ca fa la jànge alquran ba mokkal ko. ci Ndakaaru. waaw am na ñu ko dul gëm. day na waar. waaye ci barke Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil la amee. wallaay ndeysaan wallaay. borom daara yi ni sakkana Dakara. bi isni cheikhi walidi. ci ndigalal sëriñam li nga xam ne mooy suñu way jur. kan la sëriñ Babacar Sy. radiyallahu taala. mu ni saida man sukaanuha bi amaani saida texe na de ñu ne ko borom daara yi ñen ñoo texe mu ni man ña nga xam ne sukaanuha dëkk nañu ak sëriñ Moustapha Sy Djamil bi amaanin te may ko jàmm. mooy ñun waa Dakar. waaw dëkkal ak moom te mooy may ko ñun jàmm waa Dakar. waaw kay. da ngay dëkk ak moom ba pare waaye may ko jàmm. may ko jàmm. waaw. tafee jàmm nga fa nag bi amaani waaw oustaz. waaw fële jàmm nga fa de. lool jàmm nga fa de. kër goo xam yàlla ne na sax te yàgg. kër goo xam ne boo fa yendoo. waaw da nga lekk da nga naan. da nga naan jaamu yàlla bu jotee. oustaz nga baal ma xam nga lu ma gën a frappé. ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. man des fois dama fay dem heure añ. nga gis benn jaaykat day romb rek. dugg ca kër ga. kër gi dafa yaakaaru. macha allah te boo duggee. da ngay lekk. naan. te doo gis ku la ni. tëdd noppal te maanaam yow sax boo amaan na ñu ne la yaay sëriñ bi. wallaay loolu kër gi rek la am de. wallaay wax nga bëri na kër yi ngay dem. doo fa gis li nga gis faas de. déedéet kon nag ñooñu nag. macha allah yàlla na leen yàlla fayal. ci barke bi salaam. sang baa nga faas. billaay sang baa nga faas. sang baa nga faas. billaay sang baa nga Aba faas. mu xayre ko jur. billaay sang baa nga faas. li Djamil. billaay sang baa nga faas. Aba Djamil xayre ka jur. billaay sang baa nga faas. doote ba sa fees. billaay sang baa nga faas. ba walal ñi la doon xaar ba seeni nda fees. billaay sang baa nga faas. sang baa nga faas. sang baa nga faas. Aba Djamil xayre ka jur. billaay sang baa nga faas. bisu bu tudde ma lanu moo xewoon. billaay sang baa nga faas. rusuma mamu dala Djamil teye. billaay sang baa nga faas. lonk si baaraam ba mu dëgër lool. billaay sang baa nga faas. Maodo teye Seydi Djamil teye. billaay sang baa nga faas. salama Malick sallal la naan. billaay sang baa nga faas. Maodo jokkol yi mu lay laaj. billaay sang baa nga fi faas. subi kiruk la yolu wirdu seex. billaay sang baa nga faas. ne leen ni eskay Seydil Djamil. est-ce que Seydil Djamil. kon day sanga baa nga faas. sang baa nga faas. Aba Djamil xayre ka jur. billaay sang baa nga faas. jarama alaaji Mansour. sanga baangi. alaaji Mansour. taawu Djamil. alaaji Mansour. Mansooro alaaji Mansour. la taxa. alaaji Mansour. tawla si saa'ir. alaaji Mansour. tawla si baatin. alaaji Mansour. abu Seydi Djamil yaay sunu wasila. aywa yow la ñu duppee borom ñaari kaala ya ay bala qawmi Alaaji Mansour. macha allah Hadj Ndiassane way wi moom macha allah dinaa la ci jox yére bu rafet. incha allah su may ñëw ca gàmmu ga. bu soobee sunu borom dinaa ko ëndaale ngeen dimbali ma rek fàttali ma ko macha allah. yàlla na yàlla barkeel ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. daanaka nag daj dëpp gaa ngi noonu. waaw waaw
Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil moo si des de. waroon nañ ko waxtaanee waaye lu duuf si nag li xajul ci cin li te ñu ngi ñuy wax ni léegi suñu waxtu bi li ci des daanaka 10 minutes rek bareetul li duuf si nag li nag xajul ci cin li te la xam ni dafa neex te du doy loo ca am doy loo ko faasa ni mel Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo ni mel waaye nag Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil moo ni mel ak mbooleem njabootam ak mboolem ak ay rakkam yëpp ak mboolem ñi mu njabootee yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm nag suma gàmmu maam bi nga xamante ni man maa koy waxal sama bopp parce que suma maam Umu Xayri Sall ñu jëm ca ci teewaay ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ak mboolem dawaayir yi ak mboolem kilifa yi ak képp ka nga xamante ni rek jullit nga rek day wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi la ci woo insha allahu rabbi muy la 25 bi nga xamante ni suma gàmmu maam la nag suma gàmmu maam nag waa Jama TV dañ ciy ñëw ñun dañuy couvrir gàmmu gi insha allahu rabbi parce que ñun lu ñu am rek ñooñu la te la ñu am rek ñooñu lañ koy dellool macha allah muy la 25 bii ñëw insha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu may ñu dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz li ñu waroon waxtaanee bare na de waaye li duuf si nag li xajul ci cin li te ña ñuy waxtaanee ñooñu toll ñooñu wax naa la xajuñu si heure xajuñu si émission xajuñu si journée xajuñu si weer xajuñu si at ñooñu daal xam nga nu mu mel jëlal puso rek nga capp ca géej lay toq ca loolu nga jël rek waxtaanee ko yàlla nañu leen yàlla fayal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa li ñu amoon ci waxtu bi des na 10 minutes yaa xam ni moom la ñuy signalé léegi di ñu ko wax téléphone bi nag xaw na am problème ñu ngi ñuy signalé naan ñu ngi leen di woo rek jotuñu leen waaye nag macha allah lu baax moo mel noonu lu baax dugg ci dafay jafe loolu waaye nag ñi bëggoon dugg te dugg ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax di leen gërëm man de ñeme naa leen parce que li ma gis si yéen moo tax ma ñeme leen ci dal gi ci tey gi ak xam-xam bi parce que tamit oustaz tey bëgg naa nga dénk xale yi rawatina jeunesse bi incha allah jeunesse bi jóg ne dañuy bëgg di waxtaan ci gàmmu yi njaase bëgg naa it nga dénk ndaw ñu jóg ne dañuy tagg Yonent bi parce que tagg Yonent bi boo koy def da nga war a doon modèle tagg Yonent bi boo koy def da nga war a doon royuwaay mais gis naa ñi nga xamante ne dañuy tagg Yonent man tànt bu ne dama fay dem si njëlbeen bi waxoon naa leen ko fii du ma fi indi n'importe qui ki ma fi indi rek am nga cër ci Yonent bi sallallahu loolu laa gis si yéen nag yàlla bu leen cat topp yàlla na leen yàlla lafal cat yàlla na leen yàlla barkeel lépp la ngeen di ut ci Yonent bi yàlla bu leen ci kenn ëppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye oustaz bëggoon naa tey jii nga am loo dénk ndaw ñi nga jàkkaarloog waa Jama TV ci émission diwaan bi amal loo dénk ndaw ñi balaa ñuy dénk ndaw ñi nag Seydi Djamil waaw dañoo bàyyeekoo ci Union Tëngéej dañoo Tëngéej ndeysaan te Union Tëngéej nag ñoo war a gàmmu la 25 macha allah ni ko waxee sa gàmmu maam la sama gàmmu maam la kooku sama xam nga lan moo ci yéeme ci gàmmu gi waaw dafa coïncider ak datu anniversaire bu soxna Umu Xayri Sall te soxna Umu Xayri Sall mooy wayjuru Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil moom moo nekk Tëngéej fii nekk Tëngéej moom gàmmu gi moom lañ koy jagleel wallaay ndeysaan aywa am na ku sone léegi salaamaaleykum mbokk mi ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér tur bi ak fan ngay wootee tur bi Mouhamed Ndoye la bokk Union Rufisque macha allah Mouhamed ñu ngi lay dalal ci émission diwaan bi jërëjëf macha allah ñuy waxtaan bi ñu ngi koy rafetlu bu baax wallaay ndeysaan ci nuyu suñu kilifa yooyu toog foofu dëgg la ndeysaan Serigne Ndiasse Samb wallaay ndeysaan sëñ Ndiasse Oustaz Moustapha Diop Oustaz Moustapha ndeysaan ak yow mi leen daral Serigne Modou ñu ngi lay ziar bu baax macha allah ñu ngi lay delloo ziar bu baax ci ngeen di waxtaanee day géej fa tabarakallah wallaay ndeysaan wallaay géej la dañoo mus a dem bu ñu gàmmoo ba sa ëllëg sa dëgg la ci ndokkale bi sëñ Mbaye Mansour dañuy faral di recevoir dëgg la ndeysaan ci ndigalu Seydi Djamil ndax daf ko fi bàyyi woon muy ndigal ci kër wallaay ndeysaan mu ne ñu Seydi Djamil ndaa la mag ñi naanee la naanee woon wallaay ndeysaan dandaa loolu ba si Seydi Djamil naanee si la toj keneen naanu si wallaay wax
kon naan la nga xamante ne Seydi Aboubacar ca la naanee woon wallaay ndeysaan daal la nga xamante ne Cheikh El Hadji Mansour ca la naanee woon wallaay daal la nga xamante ne nii maam Abdou ca la naanee woon daal la nga xamante ne nii maam Habib ca la naanee woon moom la Seydi Jamil naan wallaay ndeysaan waaw kon fa tabarakallah di rafetlu émission bi yëpp macha allah macha allah am na solo leen bëggee bu baax a baax macha allah ñi ngi lay rafetlu di la kontaane yow tamit macha allah di nuyu waa Tëngéej yëpp di leen wax ni rek di nuyu ki nga xamante ni waaw mënuñu bañ a nuyu ko muy soxna Fatou Kiné macha allah xam naa waa Jama TV bu ñu ñëwee ca gàmmu ga moom Fatou Kiné la ñuy dalal insha allahu rabbi moom borom pas la soxna wallaay ndeysaan wallaay wallaay am taxawaay ci wallaay ci xadara bi ndeysaan macha allah jërëjëf sëriñ bi kontaan nañ jërëjëf yàlla na yàlla fay yu macha allah aywa sëñ Moustapha daanaka heure bi 5 minutes a ci la ma war a wax ci ndaw ñi dama koy bàyyeeg suñu tonton Ndiasse daal macha allah waaye gàmmu gi waaw mu bëgg rek département bu Rufisque insha allahu nañ rabbi xam ni gàmmu gi seen gàmmu la insha allah waa Sénégal nañ xam ni gàmmu gi seen gàmmu la laay ndeysaan sama waa gàmmu Tëngéej maam nañ xam ni gàmmu gi seen gàmmu la insha allah président fa tabarakallah ñu ngi nuyu suñu baay yooyu la macha allah macha allah aj Moustapha jërëjëf kontaan nañ yàlla na yàlla fay ñu ngi ñuy wax ni heure bi jot na Aj Ndiasse xam naa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj waaw kàddu gu mujj gi daal mooy na ñëpp ñëw ci gàmmu Tëngéej la insha allahu rabbi na ñëpp ñëw insha allah daw góor jigéen insha allah yàlla na yàlla may ñu fekkee ak tal ci barke Yonent bi Aj Ndiasse yow daanaka sunu kilifa nga te nga ñëw sunu plateau bi dafa am lu muy def si ñun waaye nag dañoo bëgg nga ñaanal télé bi parce que yaakaarum la am nañ yaakaar ci yow parce que la nekk ca dënn nga yàq ko fii yaakaar nañ ni sa ñaan dafay am lu mu def ci ñun bëgg nañ nga ñaanal ñu boo ñuy ñaanal nag ki njëkk ci ñaan bi mooy sama directeur suma PDG di xaaju wuri nekk borom télé bi yaatal ma fi loolu macha allah ak képp ku fiy liggéeyee bëgg nañ daal nga ñaanal ñu yàlla suñu lii mu jëm kanam yàlla lafal ñu cat yàlla sàmmuñu la ñu waxoon ci ndaw li loolu dañuy bàyyi ba gàmm ko tu ñëwee yow Rufisque dinañ leen dénk suñu micro Jama TV dinañ leen ci laaj insha allahu rabbi waaye ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj nga tàggatoo defal ñu ñaan nag ñu tàggatoo bu dul tàggatoo joxante dig daje insha allahu rabbi ajjuma bi ñëw ci yeneen invité ak ci yeneen oustaz ak ci yeneen nabiyen insha allahu rabbi aywa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj Seydi Jamil di kontaan rek wallaay ndeysaan teew bi ñu teew fii wallaay ndax it nag lii mënul woon ñàkk wallaay ndax ñun matériel u kër Seydi Hadji Malick lañu radiyallahu taala kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñun suñu ndaw lépp ci xadara bi lañ ko def wallaay bon ñun jaral na fépp fuñ ñu woo insha allahu taala wallaay amuñ si dara lu ñu si wallaay dëgg la ndax wallaay lépp lu ñu dëgg def xadara bi moo tax ñu def ko wallaay ndeysaan bon wallaay bi ñu ñëwee tamit fekk nañ fi suñu bopp wallaay ndeysaan indi ngeen fi seen bopp waaye fekk fi seen bopp yi waaw bon nag ñu ngi sant ñu nag yéen samedi ak dimanche la jour doxul suñu diggante wallaay ndeysaan ñu ngi sant ñëpp oustaz gërëm ñëpp nga baal ma fi ngay jëlee di fa jagee su la jigee bul fa jóge wax la déggil la laaj macha allah aywa mi ngi noonu yàlla na la yàlla barkeel macha allah bu ko defee noonu la ñu àndantee woon ak sunu mbokk yu baax yi jóge fële ca Tëngéej nekk ay mbokk yu baax nekk ay kilifa macha allah di leen ñaanal yàlla nekk kenn nag ci ay dagitu kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na leen yàlla barkeel waaye nag yàlla na leen yàlla fay yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo waa Iraq yëpp di nuyu suma rakk bopp di soxna maam Fatou bi nga xamante ni moo yëkkati téléphone bu 1 million teg ko sama loxo macha allah yàlla na la yàlla fay yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo soxna Aji Fatou taalibe Serigne Babacar Sy waaye nag ñu ngi lay nuyu yow soxna Aji Fatou bu baax a baax nekk taalibe Cheikh di yëkkati ay teraanga di ko def ci ñun yal na la yàlla barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aji Fatou taalibe Serigne Babacar Sy boobu ñu ngi lay nuyu di ziar waaye nag di nuyu 100% Jaw Jamil bi nga xamante ni ay xale yu ndaw lañ nekk fële ca Yaraax ibbi ko su ma ñëw rek duñ tëdd ci lal di ma bégee di ma topp di ma wër fu ne yal na leen yàlla barkeel ci barke Yonent bi Jama TV yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla barkeel mboolem oustaz bi fiy liggéeyee rek ñu ngi lay nuyu di la ziar ak mboolem ki nga
xamante ni journaliste yi nga ak képp ku fiy def émission rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di delluwaat di nuyu borom kër gi di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla dooleel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañ leen di jox dig daje rek incha allahu rabbi ajjuma bii ñëw ci yeneen invité ak ci yeneen oustaz yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon émission bi macha allah. صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على